بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki jurit yi ni seetaan ak mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax fu waay mën a nekk tey dégg suñu kàddu wala mu ni seen di am mbégte bu baax ci jataay ak yéen ngir ànd ci li nu bokk muy ak taalibe ñu jàngat ci yenn tomb def ko muy sunu yóbbal ba beneen yoon. mu njëkk a fàttali ne doomu aadama niñ ko xamee noonu ñëpp ñaari mbir ñoo ko seq muy yaram wi ak ruux gi. yaram am na lu muy soxla loo xam ni mooy neex ci moom moo koy dundal mooy tax muy màgg ba am jëmm ji mu am loola mooy lekk walla naan ak lu mel ne sëy wala yeneen yooyu yaram wi moo ko soxla waaye am na beneen dëgg goo xam ne mi ngi ci biir jëmm ji nga yor muy ruux di lu sell loo xam ni secret la bu suñ borom def ci jëmm ji moo tax ngay dégg di gis di xam yore am xel. am na it wax xol muy ay sentiment yoo xam ne ay yëg-yëg di bëgg di bañ di mbir di rëy ci yow yooyu yëg-yëg yooyu xol moo koy am itam xel yooyu yëpp ruux gi moo tax nga mën yooyu yëpp. ruux googu nag day lu sell lu mat di bàyyi xel ndax suñu borom tabaaraka wa taala da ko teral ba askan ko ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi askan gi mu ko askan ci boppam loolu lu sell lu rëy la. ruux googu nekk sa biir nag lenn dong moom la bëgg mooy lu koy jegee na boromam tabaaraka wa taala. ruux leen rek moo ko neex mooy lépp loo xam ni da koy tax mu gën a jege boromam wala lépp loo xam ne dafa laal ci suñ borom tabaaraka wa taala loolu rek moo neex ruux moom li ko neex mooy génn ci sa jëmm ji dellu ca awaalim yu tedd yooyu nga xam ne fa la jógee muy almalawul aala. borom xam-xam dañ ciy joxe misaal sax ci yu bare bari masal dañuy gis nit koo xam ni mi ngi ci àdduna am lépp yore àdduna ba mu doy sëkk lépp lu aju ci lekk ak naan ak wàllu bànneexu bakkanam yëpp lim ci bëgg am na ko ci waaye teewul léeg-léeg mu toog du am benn wéradi waaye jëmm ji yëg tayal gum tayal mel ne nekku fi nga xam ne ñi naan ay doom sax dem ci psychologue yi di wala nafsaani yoon di ma xam ne ko sëñ bi dañ koy tekkee ngir ñu jox leen ay tegtal ngir ñu jaar ci ngir ñu mën a dellusiwaat te liñ bëgg ci àdduna lépp mi ngi seen wet. loolu dañuy borom xam yi benn fiir rek la ñu wax ne moom moo ko mooy ruux gi ci moom mooy yëgle wane ne moom dafa tumuranke lekkut naanut dundut ruux leen rek moo koy dundal mooy lu aju suñu doom. biñ xamee loolu nag moo tax nun mbindeef yëpp ba àdduna soo ba léegi dañuy bëgg waaju baax képp ku jege yàlla rek sa ruux moo lay poussé ci nga bëgg ko jegeñal ko. suñu borom sax ci alxuraan gis nga loolu la ñu digal dafa wax na ne am na ay xubaraaw fi maarifatillaahi wa fi dégg nga am at-tadliili alayhi wa ma ilaa hunaalik masalan am na arrahmaanu fas'al bihi xabiiran suñ borom tabaaraka wa taala am na ay gaay yoo xam ne expert lañ ci wàllu yàlla nga xam dañoo xam lan moo lay tax nga gën a jege suñ borom lan mooy tax sa ruux dund nan ngay def ba suñ borom gërëm la nan ngay def ba mu bëgg la yooyu yëpp am na ay experts yoo xam ne loolu mooy seen mbir nit nga xam ne ci àdduna si mbir mu ne am na expert wàllu économie am na expert wàllu communication am na ñoo xam ne expert lañ ci wàllu politique noonu la wàllu yàlla amee ay expert te yàllaa ko wax ci alxuraan arrahmaan fas'al bihi xabiiran dafa am ñoo xam ne boo demee ci ñoom nes tuut ñu def sa ruux dégg nga maam di dund ci leeri suñu borom yi te ruux leeru suñu borom rek moo koy dundal. loolu nag moo tax ci gàttal rek nun nuy wër ba gis koo xam ni moom doy na sëkk expert ci suñu borom
muy Cheikh Ahmadou Bamba koo xam ni moom suñu borom ci moom moo ko xëccal boppam yonent bi ci moom moo ko tërbiyal boppam te xam nga ñii waa yàlla yi dañuy wax ne sëriñ dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa jot ndigal ci yonent bi mu digal ko mu yar nit ñi te Cheikh Ahmadou Bamba loolu la am xam nga li suñu borom li yonent bi wax ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani ñi nga xam ne dañoo topp yonent bi ba am basira seen xol di gis seen xol ubbiku yoo am li ñuy wax al fatxu al irfaani wala al ilmu laduni nga xam ne suñu borom moo leen di wa atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman suñu borom moo leen di ubbi ci xam-xam xamal leen yoon yi nga xam ne moo gën a gaaw ci àgg ci moom ñooñu nga xam ne dañuy doon yonent bi ci wàll yëpp ñooñu dañuy wax ne bala ñoo sañ a tërbiye kenn wala ñu jaaral kenn ci yoon yàlla yonent bi ci moo leen koy digal ñooñu nag ñun ñu yàlla baaxee na ci kenn muy sunu jàmbar ji Cheikh Ahmadou Bamba xam loolu yoonu yàlla yoon wi gën a gàtt ci suñu borom yi moom la ñu tegtal man damay wax ne toujours nun dañoo am ak des ci roy topp sëñ bi ci yoon yim nu jaarale buñ ci jaaroon nes tuut rek kenn ku ne dana mos ci suñu borom loo xam ni da nga am mooy li gaa yëpp di sàkku ndax adduna si yëpp boo gisee ñëpp nga kër yi bëgg a dem seen borom waaye ñu bari dañoo xamul bunt ba ñii dañuy réer waaye suñu sëñ Tuubaa moom Cheikh Ahmadou Bamba yàlla jox ko yoon wu gàtt leer gis nga wirdam wii nii bi mu jógee ci géej gi ku ma saa ñëw ci moom yor weneen wird dalay wax ne kaay ñu defal la ba nga mën cee jariñu ndax bi mu demee ci wird ci géej gi dafa wax ne mboolem suyux turux yi fi nekkoon kenn ku ne jox na ko ndigal ci muy joxe ci wirdam dala wax nag képp ku mën a boole sama wirdu wi muy wirdul maxuuz al maxuuz min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa mën a amal loolu la ko jote wirdu boo xam ni nelawu defut dara yonente bee ko sax muy wu leer wu am solo wu mu yëpp war di jëfandikoo bala ma jàll foofu mën naa fi net xisa bi sama benn waay boo xam ni yàlla dogal muy ab salafi yu fikriyan salafiste la dañuy mas di waxtaan mu ne ma yéen wirdu yi ngeen wirdu fu mu tegoog nangam ñu ci discuter mu ne ma léegi wax ma wirdu murid mooy lan la ma di ko waxal par benn a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shaytaani wa a'uuzu bika an yahduruun ma ne ko li ci njëkk ma a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'aziim boobu nga xam ñetti yoon bismillahi rahmaani rahiim bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-samii'ul 'aliim ñetti yoon bismillahi macha allah laa yasuuqul xayra illa allah bismillahi macha allah laa yasrifu suu'a illa allah bismillahi macha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah bismillahi macha allah laa quwwata illa billah boobu ñetti yoon bismillahi di shan al azim al burhan sadid sultaan macha allah kaan a'uudu billahi min ash-shaytaan boobu ñetti yoon allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawm wax ko mu ne ma yéen lii lépp ci yàlla ci sunna la jógee mu ne ko yow da nga jàpp ne noonu am nañ jotu nekk fi def loo xam du sunna waaye dama ci misaal ne li ma bëggoon na kon mooy Sëñ Tuubaa ku ma saa ñëw ci moom yor weneen wér da lay wax ne boo mënee yor sama wér wii baax na nga yem ci dafa wax ne soo ko mënee booleeg beneen loolu nuurun ala nuurin la waaye boo ko mënta booleeg beneen nag yemal sama wér wi te xam ne la nekkoon ci njëkk yëpp yàlla dajal na ma ko ci wér wi mboolem gaa yu baax yi wér ñam li ci ne ay secret day am secret ku ne xam ne am na yooyu alxuraan juñu na ko kenn mënu ko dégg nga am neenal secret yooyu nag yu ci ne wér bi ci benn baat leen baat yooyu yëpp nag yàlla da ko dajaleel sëñ bi mu dugal ko ci wérdam wi mu am solo wu tawxiid boo koy def ne tuut nga jege sa borom te nun murid yi dañ ko neenal te gis nga wax yooyu boo xëy suba nag lépp kennal suñu borom la waaw boo gisee wérdu yëpp loolu nag kon ci gat maa ngi doon ñëw rek ci ne kon ñun suñ ruux moo mar suñu borom te gis ne am nañ ci yàlla tawfeex ne bunt boo xam ne adduna si Sëñ Tuubaa ci moom dara wax ne law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu ne nit ñi buñ xamoon man li ne fi man danañ daw ñoom ñëpp wut si ko waaye biñ ko umpalee moo tax ñu wuti leneen Sëñ Tuubaa yàlla du ko def muy bunt boo xam ni bunt gënu ko gaaw ci bunt yi ci suñu borom tabaaraka wa taala yoon wu gàtt ci suñu borom te yoon woo xam nit li ci gën a neex mooy daray bidaa nekku ci lépp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale diine daa tërbiya nit ñi noonu la ko jële
yaa jox misaal yu bare bari ci boo yeneen yoon yu bare bari xam nañ ko fii boo duggee wirdu bi moo la lëkkaleeg yoon wi boo ko noppee wirdu bokkatoo ci yoon nag mën nga cee nekk te doo wirdu duñ ko ilzam kenn duñ ko fardu kenn duñ la ko imposé. am na yeneen méthodes yi yoo xam ni ci lay yare lu mel ni jàng alxuraan ak zikroog nangam naam yeneen yu bare bari kon loolu laa bëggoon a ubbee mooy ñoo xam ne nun suñ ruux yi moo aajowoo dégg nga am suñ borom loolu moo nu booleeg sëñ bi itam bi mu ñëwee murit yëpp tey moo tax mu bëgg nu dugg ci biir waxi sëñ bi loo xam dañ ko yóbbaloo sëñ bi leeral nañu ku bëgg a mos ci li gaa yi daa mos te ku ne xam na ne am na lu ñu mos yonte bi ci moo daa wax ne daaqa xalaawatal imaan yi daaqa xalaawatal imaan mooy ko daa wax ne am na koo xam ne mos na neexitu ngëm yàlla kenn mënu la ko misaal xam nga am neexit woo xam ne neexitu ruux ku ko dund mënee su la ko misaal du lu ñuy expliquer kenn dégg nga li borom li gaa yu baax yi wax ne man daaqa araf wa man arafa xtaraf wa man lam yaduq inxaraf loolu moo ci ne mooy lu ñu problème mu mos la ak appliqué ba sa xol dund ci bëgg suñu borom day mujj da nga am neexit yëpp moo ko dàq moo tax nga dégg kenn ci ñoom di wax naan man lam yaduq am na kenn ci ñoom day wax ne lakinnahu bi xeyri dawqin ma duri wa dawqu yuxni fihi an mu'abbiri maanaam boo ko mësul rek doo ko xam mukk neexit woowu moo tax Ibrahima ibnu Adham Seydi Ibrahima ibnu Adham danaa wax ne nun dey noo ngi ci neexit woo xam ni gaa yi adduna yi buur yi adduna yi président yi buñ ko xamoon danañ ñëw xeex ak noonu ci ay jeesi ngir maanaam nga xam ne liñ ne moo dàq la ne si Ibnul Qayyim al Jawzi danaa wax ne adduna si am na fi àjjana joo xam ne ku ko mosul mosoo dara te mooy àjjana yi ci xol bi la ne sakina dégg nga kon loolu nag lanu sëñ bi bëgg nu àgg fa ci anam gu gaaw te it mu yoon wi di yoon wu barkeel woo xam ni maanaam nes tuut rek nga mas ca mbir yooyu sëñ bi nag yoon wi mu ci teg dina joxe benn dénkaane boo xam ne sëñ bee ko wax danaa wax ne ñetti bayit rek la yu gàtt ma nu tëje ko sëñ bi danaa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki murid bi nga xam dafa soobu jëm ci yàlla ak lekkam aw ñamam dafa war a nekk saxoo tudd yàlla bii du am solo ngi noonu saxoo tudd yàlla ay façon yu bari la tudd yàlla bil lisaan ak dikru bil lisaan mooy tudd ko ak sa làmmiñ te loolu mooy lu mel ne ngay jàng xasida wala ngay jàng alquran wala ngay wax laa ilaha illallah wala ngay julli ci yonte bi salaatu ala nabi dikr la parce que mooy allahumma salli allahumma mooy yaa allah salli yow yaay julli man mënumaa julli dama néew kattan ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam yaa allah salli ala habibika muhammad alayhi salaatu wasalaam kon loolu dikru la gën ko mag te yàlla ko digle sëñ Fall dalaa wax ni tool boo xam ni yàlla ci boobu moo tobbiwu sas malaayka yi tobbi maanaam ñoom ñu dooñ leen ñu cay bay tool booba ku ca sàggan ba defoo ca dara dégg nga am yow ñàkk nga lépp te mooy salaatu ala nabi yàlla ci moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mi nga sëñ bi léppam salaatu ala nabi de te moo tax xasida yi dara gën ko mag ci zikr te yàlla da ko nangu sëñ bi mujj na wax xam nga ci njëlbeenam yent bi moo ko digal mu yar nit ñi waaye ci mujjam dara wax ne tërbiya taqoo la laaj te man fi ne mënatuma taqoo kenn moo tax dana daa digal ñu sax ci xasida yi di ko jàng danaa wax ne xasaayid yi faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya xasida yi nee na moo kawe sëriñ tarbiya yi li nga xam ne dañ lay jaarale ci yoon wi loolu sëñ Elaaji Mbàkke gis naa mu def ci seetlu bu am solo mooy sëriñ tarbiya boo ñëw ci moom da la wax defal lii di la digal ak a tere léeg-léeg mu gëdd la léegi mu kii la xasida duñ la gëdd duñu wax a yow te nes tuut nga jóg kon loolu faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya mi nga kon sëñ bi dafa wax ne ki nga xam dafa sóobu di ab jullit bëgg a dem ci suñu borom na taqu tudd yàlla nag wax naa ne wax ko ji làmmiñ comme noonu ñu ko waxee mi ngi ci waaye am na tudd yàlla boo xam ne moo gën a kawe mooy ak dikru bil qalbi sa xol di fàttaliku yàlla ci xam nga am na ci aaya boo xam ne ci mujj ga dafa wax ne wala takun minal gaafiliin day tegtal ne xafla la ñuy bañ sa xol fàtte yàlla sa xol nag man laa biir ko mbokk jërëjëf boo bañee fàtte yàlla am na yoon wu gaaw
mooy ne yow toujours yaa ngi am ay xéewal yoo xam ne yoo xam ne yàlla la ko defal. xam nga damay far di misaal ni dama ko di ma sa dégg ci borom xam bu mag mooy ni lépp loo am da nga war a julli bi dafa war a xam ne yàlla ko jox. ni ñu koy misaale mooy mi ngi mel ne yow sa mbokkum taalibe mu nekk fële ca réew ma Italie wala Amérique fi sëñ Lamine ñoom ñi ne nga toog fii aw xew jub si nga am ci jafe-jafe loolu jaaxale xamoo yoroo ñaari dërëm yoo ci def mu yónnee la dégg nga am ñaari millions yoo xam ni dana jagal dégg nga am xew wi te boo weesoo da nga ci mën a def dundub at. benn waay xëy suba fekk la sa kër yaa ngi waajal saw xew mu nuyoo yow jàmmante ne la sëñ boo Kébé day ca Amérique wala ca Italie moo la yóbbante ñaari millions yi. loolu ñaar di nga am yow di nga sant waa ji la ko defal waa ji nga xam ne moo ñëw indaale yóbbante bi di nga ko sant waaye nag ka ngay gën a sant mooy kan mooy ka yóbbante ba kooku boo ko jot di nga ko sant cant gu rëy di nga ko wol sa bopp sant ko maa ngi lay sant bu wér ci li nga ma defal. loolu nag mooy suñu borom lépp lu ñëw ci yow gaa yii daa jaar ci ñoom rek war nga leen a sant man lam yashkuri naasa lam yashkurillah riwaayaat yu bari la ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. waaye ki war a gën a sant mooy ki la yónnee xewal gi mooy suñu borom xewal gu am moo la ko yónnee te nun suñ lépp ay xewal la masalan boo tëddee guddi rek tàmbali boo tëddee guddi da ngay jekkee rek tëdd ne tuut nga yëg ne nekkatoo mu wër la indi woon nelaw yi te nelaw mënta ñàkk ci nit boo amutoon ay fan doo xam looy nuru da ngay jaxasoo kon ka la indil xewal gi mooy suñu borom muy kii te boo demee ba li nga ci aajowoo doy nga yeewaat nga gis ne am nga sa sago loolu defoo ci dara xewal gën ta mag nelaw yàlla defal la ko nit ki kon bu demee bay tëdd war naa fàttaliku yàlla xam ne nelaw yi kat yàlla ko kii benn ngi noonu tey boo yeewoo moo tax yonte bi lépp daa ànd ak dikr fi ne bu ma saa yeewoo day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi yu am solo yonte bi lépp jàng na ko dina wax ne maa ngi sant yàlla saa yu yeewoo day sant yàlla. boo yeewoo dugg ci maa ngi ko jégal dugg ci wanag wi masalan boo demee tooke yi nekk sa biir nga yàlla jàppandal la nga génne ko fa ci anam goo xam ni dafa jàppandi te yooyu bu desoon sa biir bii ay fan yu néew mën ngaa sax faatu ndax ay tooke la ak ay posen yoo xam ne moom ngay génne foofu jàppandi gi mu la jàppandi nga koy génne loolu aajo woon a sant yàlla aajo na nga fàttaliku yàlla mi nga xam ne moo la xéwale nga mën a génne la am na ñoo xam ne fi ne bu ñu bëggee tuur ndox faaw ñu dem hôpital ñu defal leen ay butéel génne ko nga xam ne te loolu son leen xam nga nu ñu koy tuddee am na ñoo xam ne dañuy def ay jalis masalan ku ne xam na ne am na feebar yoo xam ne fi ne toujours da ngay dem hôpital dem baagante ñu lay génne la ak génn yow na yàlla musal la ci loolu kon war nga fàttaliku yàlla ci loolu moo tax yonte bi masa génn ci lu mel noonu day wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani loolu la daa wax maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo génn ci man lor yi nekkoon sama biir ba pare defal ma jàmm ndox mii nuy naan nii nga xam ne yaa maanaam boo faje aajo ba noppi ñëw tiim ndox mi di waaj jàpp ndox da nga koo miin rek waaye xéewal gën koo màgg yàlla da ko def ci qualité boo xam ne moo dëppoog ni nga ko bëggee nga xam ne ni maanaam fëttut ba ëpp comme ay diw looy xut ba ëpp it ba weesu aajo ji nga da ko def ci qualité boo xam ni te fi ne da ko def ci da la ci jox quantité bu bare ba nga xam ne li nga ci aajo lépp di nga ko am te ndox fi ne ñetti fan boo ko amoon te amoo ndox da kenn du xamante looy nuru boo sënguwut naan moom dama ko jël léew boo ko defal ay fan na ngay faatu kon ndox xéewal a ngi noonu koo xam ne yàlla da ko jàppandal ci sa kanam bari goo ko bari miin goo miin xéewal gi tax na yow doo fàttaliku ne lii xéewal la kon kooku war nañ ci sant yàlla lekk tey boo tibee ndab li nga gis aw jën fii gis fii da nga am puloox gis fii nangam te yooyu ku ci ne fa mu jógee ba agsi fi ci yow buñ la ko waxoon ay kilomètres yu bay la baykat ba bay ca Indonésie wala fii ceeb ba ñu jëlee ko fële jën bi benn waaye jaar ci fële ca da nga am jiwaalo napp ko fa muy wër ci gaa yi ba agsi ci yow lépp nga tiimandoo ko ci sa palaat maanaam lépp li nit lekk mënta weesu ñaari xewal yooyu loo xam ne ci suuf si la ñore wala mu jóge ci jur gi nga xam ne moom noonu yàlla xéwale te yooyu yëpp yàllaa koy indi loolu kon boo tiimee ñam war ngaa fàttaliku suñu borom suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bu ma saa xewlu ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'am wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa baat yu am solo maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wi
te man benn pexe ci leel sama bopp wala kàttan awma ko mu defal ma lépp ma suur yàlla mi ma defal ma suur ni maa ngi koy sant mi ngoog loolu lu am solo borom Daaru Muxti mii daana ci teg lu am solo loo xam ne maa ngi ko labir ñëpp it bu ma sax xelu ba nag ba wax loolu da ci teg alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yastahi baat yu am daw koo ngi noonu baat yoo xam ni yu ay caf ko yu bari moo ci daje borom Daaru moo ko daa wax loolu bu ñu ci bëggoon waxtaan rek ubudiyya ku leer moo ci feeñ li ñuy wax salabul ixtiyaar di sëñ bi di ko wax te mooy loolu da cee feeñ baax a baax ci baat yooyu kon yooyu it bu ma saa xewal moom borom Daaru la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale lee kon yow boo xewloo itam foofu fàttali nga ko fi yàlla li ma bëgg a indi rek mooy nit ki jamono bu ne lu koy fàttali yàlla mi ngi ak moom lépp loo def rek boo bàyyi xel da nga xam ne lii xéewal la ko jóge suñu borom war nga caa sant sa borom loolu boo ko dëkkee sa xol ne su tuut da ngay sopp yàlla da nga koy bëgg koo xam ne toujours moo lay defal xéewal yi da nga koy bëgg boo ko bëggee nag dugg nga ci àjjana ji gaa yi wax bëgg yàlla bëgg mooy mbir mi bëgg mooy mbir mi gaa yi bëgg yàlla leen defal tawfeex sax ñu mën a nekkaat ci nit ñi waaye lu ko mooy dañuy mujj dégg nga am dootuñu mën a nekk ci nit ñi bëgg moo tax ñu ci bari dañuy bari ay nattu ndax dañuy mën a nekk ci jàmm bu pare teg seen bopp nattu yoo xam ni am na koo xam ne ci ñoom day wax ne man lam yaduq zulmal habibi ka zalmihi xulwan faqad jahila al mahabbata waddaa nee na bëgg dëgg boo nekkul ci coono ba pare sa ki nga bëgg teg lay coono mu neex la boole ci xamal ne yow da ngay wax rek waaye bëgg boo dëgg rek lépp loo def rek boo bàyyi xel da nga xam ne lii xéewal la ko jóge suñu borom war nga caa sant sa borom loolu boo ko dëkkee sa xol ne su tuut da ngay sopp yàlla da nga koy bëgg koo xam ne toujours moo lay defal xéewal yi da nga koy bëgg boo ko bëggee nag dugg nga ci àjjana ji gaa yi wax bëgg yàlla bëgg mooy mbir mi bëgg mooy mbir mi gaa yi bëgg yàlla leen defal tawfeex sax ñu mën a nekkaat ci nit ñi waaye lu ko mooy dañuy mujj dégg nga am dootuñu mën a nekk ci nit ñi bëgg moo tax ñu ci bari dañuy bari ay nattu ndax dañuy mën a nekk ci jàmm bu pare teg seen bopp nattu yoo xam ni am na koo xam ne ci ñoom day wax ne man lam yaduq zulmal habibi ka zalmihi xulwan faqad jahila al mahabbata waddaa nee na bëgg dëgg boo nekkul ci coono ba pare sa ki nga bëgg teg lay coono mu neex la boole ci xamal ne yow da ngay wax rek waaye bëgg koo dëgg rek daa am ci gaa yu baax yi koo xam ne moom dara wax ne lii lazzatun bu ma saa nekk ci coono adduna day bëgg mu nekk ci coono jafe-jafe tàll sa borom loolu dara dox ko ci adduna di ko jàmbat say soxla Sëñ Tuubaa bi gis nga bayit mu daa wax ida massani durrun aw ihtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja bu ma dara jotee wala ma am jenn aajo dama koy woo ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja dañu bàyyi ba njël ñu jóg jàkkaarloo seen borom di ko wax lii lépp yaa ma ko teg waaye dara naqariwu ma ci ndax xam naa ci yow la jógee moo tax mu neex ma loolu la ñuy waxee moom dañu def munaajaat moo tax waa ji kooku mooy wax day wax ne lii ladatun fii dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i li ma gën a neex ci àdduna mooy ma toog sa kanam di jooy yow suñu borom tabaaraka wa taala ay maani yoo xam ne yow mi koy diglu da nga xam ne lii lu neex la kon yàlla ci yàlla mosal sëñ bi nag tegatal nañu yoon wi mooy tudd yàlla ci noonu ma ko wax fàttaliku lañ jublu dégg nga mu teg ci weneen bayit boo xam ni xëy na duñ damay gaawal ñaari bayit yi ci topp beneen bayit bi mooy wa xayru zaadihi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadul amru dafa wax ne ab murit ab taalibe bi nga xam ne dafa jëm suñu borom li nga xam ne moo nekk war a nekk yóbbalam mooy ragal yàlla li yàlla farataal ci jaam ñi ñëpp li tax ñu farataal ko boo seetee raaya ba fa mu mujj mooy ak ragal yàlla nga am ko ak ragal yàlla mooy lépp gis nga kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum li tax ñu farataal ci yéen ak koor mooy lan laallakum tattaquun ngeen ragal yàlla mboolem julli yeeg yooyu yëpp xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha mboolem asaka gis nga yooyu yëpp bu ci alxuraan bu ñu ko toppoon li tax fa mu mujj ak nit ki mooy doo koy jox ak ragal yàlla gis nga sunu borom sax àgg na ci wax ne waliyu du kenn ku may ko ragal yàlla in awliyauhu illa al muttaquun àgg na ci wax ne
bi mu wax ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun lahumul busra fi lxayaati dunia wa fi l axira wali yi suñu borom yi tabaaraka wa taala mooy ñi nga xam ne ak ragal yàlla dëgg-dëgg lañu am nga xam ne suñu borom rek la ñu moytu ci lépp suñu borom rek lañ ragal ragaluñ leen ragaluñ ñàkk bëgguñu lenn it àjjana sax taxu leen di jaamu yàlla leen tax di jaamu yàlla mooy yuriduuna wajhallah mooy jëmmi suñu borom ji rek moo leen ñor ndax day seen borom digal leen ñu war a def seetuñ ci leneen dëkkuñ ci leneen yàlla kenn du ko jaamu par intérêt kenn du ko jaamu pour mu dugal la àjjana kese loolu maanaam li asirkul xaf yi mën na cee dugg yàlla moo nu xemeem lu àjjana dañ ko war a ñaan sax ndax moo nu wax ne lii maa leen ko fi dencal waaye waruñu ko jaam pour rek ndax day mel ne tey bu fekkoon xëy na suba ne àjjana defatuma ko bàyyi naa ko dootoo jaamuti te yow ab jaam nga yàlla la bind da nga ko war a jaam loolu mooy li mën la wa xayru zaadi tuqaa wal faqru googu mooy al faqru ilallah suñu borom dafa wax ne yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ilallah wallahu huwa alganiyu alhamid mooy nit ñi ay jaam lañ yoo xam dañu aajowoo seen borom ci lépp lañ ko aajowoo fi ne damay wax rek ne doomu aadama bu seetloo jëmmi boom ak li muy def lépp day xam ne moom daa am kuy jëf ci moom fi ne yow wax nii may wax nii da ngay jëkkee ki damay bëgg a wax ne damay bëgg a wax benn baat yëg ne maa ngi koy wax waaye wóor na mu defuma wax di boo ko seetloo di nga ko seetloo nelaw mi ma waxoon léegi da ngay tëdd rek nii jekk-jekk nga gis ne nelaw nga jekk-jekk gis ne yeewu nga waaye mu wóor la indi woo ko delloo ko dox nii da ngay gis ne dox ak yëngal sa cër yi da ngay gis ne bëgg nga ko def yaa ngi koy def waaye du cee génn yow yaa programmé def gi yëpp ba ci lekk gis nga maanaam bëñ yeeg yooyu ni muy doxe muy sàqar mi lu yéemoo ngi noonu Imaamul Xasaali gis mi ngi koy jun ci téere kon da ngay gis ne yow am na kuy jëf ci yow fi nay gis ne xëy da ngay jekkee gis ne yow judd nga ne suur nga gis ne mag nga ne suur nga gis nga xaw nga nekk waxambaane nekk nga màggat am nga soxna kii ni xëy suba nga faatu am na luy jëf ci yow di la yóbbu étape par étape kooku nag mooy suñu borom tabaaraka wa taala moo tax yenn am na borom xam-xam boo xam ne da koy misaal ne doomu aadama mi ngi mel ne télévision bii da lay wóor ne image yaa ngi koy gis ak muy kii waaye nekkul ci biir télé bi dafa am fu muy jógee di ñëw ci moom lépp nag li nekk ci yow ci ay kàttan ak luy nuru kàttan lépp wala doole xamal ne noonu la demee dañ la koy yónnee muy suñu borom la koy yónnee kon yow ku aajowoo nga donte yaa ngi yor adduna ak li ci biiram xamal ne yaa gën a aajowoo tey parce que maanaam lu mu ci téye rek dootu dem gis nga fii kuy wax ba mu yàgg mënutut a wax gis nga kuy dox ba mu yàgg mënutut a dox gis nga ku yor xel mu bari di bindi téere xëy suba xamatut tus naag muy dem rek misaal yu bare bari mën nañ ko ci jël kon da nga xam ne yow yàlla moo yor sa lépp loolu mooy suñu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba nag dafa wax ne bu bëggee dem suñu borom yóbbal bi nga war a yóbbaloo mooy ak ñàkk suñu borom toujours loo mën a yor bul ko gis xamal dee ko delloo ci moom te xam ne moo la ko may te nga dig aajowoo di ko ñaanaat itam muy dolli loolu la wax li man nga boole koo ak ragal yàlla googu nag loolu boo koy def boole kook tudd yàlla gee ma njëkkoon wax bu yàggee da nga am ak ragal yàlla nag boo ko defee yu bari ci la ko suñu borom di xéwale gis nga li mu wax ci aaya bi alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna am lahumul busra fil xayaati dunya wa fil axira dama ay busrayaat ay bégle yoo xam dañ la koy bégal bu fekkee nit ki ragal na yàlla nekk bokk ci gaay yàlla yi am bégle yu baree bari yoo xam dañ ko koy bégal ci àdduna bégal yooyu nag bokk na ca nga xam lu baree bari te jànguloo ko li ñuy wax alfath wattaqullaha wa yuallimukumullah am na feneen boo xam ne jaamam boo xam ne wax ne aatinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunaa ilman dañu am yërmande ñoom gaay yi am yërmande ju bari gis nga Seex Ahmadu Bamba yittem jëpp moo doon ngini nit ñi teg leen ci yoonu yàlla am na xisa bu daw yaram bi nga xam ne jógee na ci géej gi ñëw xam nga juróom benn weer la def ci réew mi ñuy boot ko Murtani ba muy dem Murtani lañ ko tuumaal mooy yéen ni ngeen ko xam ne ñëpp dañoo wax ne moom day dajale ay ngànnaay ndax dañoo gisoon boobu ay sëf yu jógee ci yu romb agent secret yi ñu jàpp ne lii lim sa fekk ba ay bagage la doon dañ doon defaraat kër gi ci Daaru Manaan ñu jàpp ne loolu nag ay ngànnaay la sëf guddi la da leen romb guddi ñoom agent secret yi ñu bind ay rapport tubaab yi daal ne léegi nañ dem visite kër gi bi ñëwee ki ko doon visite ñëpp xam nañ ko fii bi gis nga sëñ bi ndeysaan maanaam moom
ku ni kawe ci wàllu suñu borom kenn mësu ko gis nga moom buñ masaa wisit ba noppi gis nga xeej yi am na fii ci Darou Khoudoss gaal goo xam ne gis nga xeej yi ñoom buñ masaa ñëw borom Darou Mouhty mi daa nettali ne waa ji doon wisit kër gi ci Darou Mouhty bi mu ñëwee moom jarul ci bunt bi per bi fi mu njëkk a jot rek la jël jeesam law yi ñaari per yi daal di jàll duñ jaar ci buntu ñoom sëñ mag bi ci njaareem gis nga dañ daa waa am na ci commande boo xam da ko sonal daa bàyyi ba mu tëju mu ñëw ubbi bunt yi fekk ko fa mu ne xool ba xam ci lu mu ne waaye boobu tëli bi dañ daa mel sëñ bi ne bu ko kenn def dara nañ ko bàyyi rek xisa bi may wax gis nga buñ ko mësaa def bu ñëwee jaxase kër gi loolu ñëw gëstu ko xool dugg ci bagage sëñ bi ak ni mu selle ak ni mu bëggee kii seen dàll yi ñu ñëw fu nañ jaxase fa dóori xeej sëñ bi moom li mu koy faje mooy yàlla lay waxal di ko wax ne ko najjaytani min alladina thallasu wa fi diyaari wa mataa'i baxasu ne ko yow sunu borom yow yaay ki ma musal ci gaa yi nga xam ne ñoom dañuy bokkaale yàlla di wax ñett la ak ñeent te ñëw sama kër gi sama bagage yi ak sama kër yëpp ñu ci lëñ bët ak xool ak fu ne ñu du fa dugg najjaytani min alladina thallasu wa fi mataa'i wa duyuuri baxasu loolu la ko daa faje waaye xissa boobu li ma taxoon may jóg mooy yërmande sëñ bi laa bëgg indi rek gis nga bi ñuy ñëw ci boobu maanaam bi ñu ñëwee ak li ñu fi doon def lépp mu di mer nañ waaye sëñ bi di wax bu kenn def dara am na benn xasida gum bind gu gàtt jox ko benn naar ne ko diirub ñu fi ne dee ko yëkkati di ko jàng xasida gi mooy arrahmaanu rahim la ko tënk mooy rabbi bi maa yasraxul adhaana qad faja gis nga ci ba xasida gi lim ci ñaanal da wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawdin irham jami al wara yaa hadiyan rada yàlla na nga yërëm gaa yi yëpp ba ci gaa yi may seet na nga leen yërëm foofu yërmaane fi la mën a yem gis nga liñ ko def moom sëñ bi mooy dundam gépp dañ ko këll-këllee gis nga sëñ bi fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee diir su néew tubaab bi jël ko yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at mu jóge ci géej gi ñëw 6 mois la def fii juróom-benn weer la def fii ñu yóbbu ko Murtani ñeenti at foofu mu dem naaree ñu bari gëm ko réew ma gëm ko ñeenti at yi ba mu matee ni ñu gis ne réew mi dañ ko gëm ñu jëlee ko yóbbu ko Thiène ñun waa Daaru xam nañ ko ba léegi si boo fa dem da nga am ay jafe-jafe juróomi at lañ ko fa téye foofu itam nit ñi foofu ba nga fa nekkee dañ ko limal ay limum nit yu néew lañ ko may mu gis ko muy ñu koon ku neex gis ko bi seet yaakaar naa ñetti nit xaw ma ñeent waaye bañ gisee nit ñi itam ñi ngi jóge fii di fa dem ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci dégg nga am njaareem def ko résidence surveillée fukki at ak juróom yoo xam ne Touba sax muy ñu koon mu dem fa maa ngi lay wax léegi na la diiru bi la mu nekk njaareem itam ci njëlbeen gi dañ daa def bi seet dañ koy woo ay yoon muy jóge këram di dem ca fa gouverneur gis nga buqaal mubaaraka fi sëñ bi dëkk ak fa gouvernance ba ne sore na waaye dañ ko daa kii muy dem nit ñi di ko kar ci yoon coono boobu borom Darou Mouhty la ñu wax ne moo fa mas a dem benn bis kër sëñ Balla Coro ñu nettali ko ne ko daal sëñ bi daal ni ko gars yi sonale bi seet ñu woo ko mu daal di solu daal ne dem seeti gouverneur gis gouverneur ne ko daal liñ bëgg mu dakk daal mooy sëñ bii ngeen di woo magum jëmm toll nii yu atamit nii mu toll rek war ngeen ko wormaal ci bàggante bi ngeen koy def loo ngeen bàyyi ko keroog la ko gouverneur nangu lool ne léegi nañ ko bàyyi këram suñ ko soxlaa fekke ko te gis nga diiru mu nekk njaareem mayuñu ko mu ñëw Touba te sëñ bi daa wax ne Touba moom mooy dëkk bi ko gënal ci dëkk yi lu ne wax na ko ci gis nga bu nekkee ca tukki ba bayit yu daw yaram la ci daax ilaahi ila Touba ila daari salaami wa Touba yàlla sunu borom li ma lay ñaan mooy delloo ma daaru salaam ak Touba wax na ne biñ koy jugalee Thiène di dem njaareem wax na ne moom ci boppam nett li na ginnaaw bi ne wax na ci xelam ne daal ndax xëy na leen ma jaar sama dëkk ba gisaat ko waaye dañ ko teggil dëkk bi jaru fi gis nga bi mu demee bu nekkee njariñ am na boo xam ne ñëw na ba xuru Mbàkke gi waaye dañ ko dëpp tubaab bi dañ ko dëpp nanguñ mu ñëw fi te xam nga Touba moom gis nga moom rek moo doon ay waxam waaye mooy ñu ko mu nekk ndax dañ ko doon xoqatal loolu lépp dañu def ko sëñ bi te lu def te li mu jëflante ak ñoom mooy afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa leen te it afawtu ma saf yu kalkali xol bu set laa ko defee defu sama xol dara ñekk-ñekk ne ko ci kon yërmaande gaa yi yàlla yi loolu ci liñ leen xam la bokk yërmaande ju bari leen atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman al ilmu ladunni itam mas na ko misaal sëñ bi lu bari bari sëñ bi ci moom wax ne am sëñ Maxtaar Koso doomi sëñ Mahmoudan mu borom Darou Mouhty wax na ma ni ku ma wóolu ay mbiram la sëñ bi daana wax ne sëñ bi ci moom daana wax ne daana jëkkee ko wax ne ittaxadanil bidaanu kanzan wa taxadani suudaanu rabban wa haahuna ulumun
law raaytu man yaxmiluha loolu sëñ bi dana wax ne man nit ñi ñuul ñi dañ ma def yàlla duñ ma laaj dara nit ñu weex ñi am koom lañ ma def waaye maa ngi ki xam-xam yoo xam ne bu ma gisoon ku ko yor dina ba mu mosal ko ci waaw yooyu mas na ci xisa yu bari bari xam naa loolu it aw yoon la kon mooy nit ki nga xam ne bëgg dem ci yàlla faw mu jéem a góorgóorlu ba ak ragalam yàlla sellal yàlla lépp lu muy def na yàlla tax te ak ñàkk mooy ubudiya kooku mënta ñàkk Sëñ Tuubaa turam bi gën a mag bu ko gën a neex ci turam yi buy signé li muy wax lan lay wax abdullahi wa xadimu rasulihi alayhi salaatu wassalaam jaamu bi yàlla laa wutul weneen kii Sëñ Tuubaa ku kii maana la man damay wax ne am na bayit yoo xam ne fii rek kenn ñu ma koo firil yenn murid yi ndax boo kee ñu door la te Sëñ Tuubaa ko wax te Sëñ Tuubaa dafa mës a yëkkati ci boppam dara laa bëgg wax gis nga ci xasida mat la foofu seen di wax ne inni kasulun naimun akulu loolu lay wax ku xam Sëñ Tuubaa xam ne du tàyyalut mukk dawut lekk dawut nelaw gis nga nelaw yi dañuy wax ne moom du ko xaar fenn te du mat ni mu ko waxee du mat 15 minutes te gis nga ci bayit yi loolu lay wax inni kasulun naimun akulu inni yaxumurun taibun mulimu ay bayit yoo xam ne kenn mënu ko jàng dafa daw yaram mi nga kon loolu lu mat a jéem a nag buñ ko mën su ko roy ba dab ko kooku moom kenn waxu ko waaye jéema la mos ci moom lu bon nga roy ko nga jël sa mbir yëpp wekk ko suñu borom te xam ne mooy borom mbir yi te doxe ak ñàkk loo yor itam bul ko gis xamal ne mayu sa bopp dara bi ñetteel bi mooy amma silaahu faqul sayfu wara ab taalibe dëgg-dëgg li war a nekk ngànnaayam mooy ak maanaam ngànnaayul da nga am sàmm lu jafe la sàmm mooy lépp yonent bi alayhi salaam wax na ci lu bari bari saxaaba yi loolu lañ làmboo woon maa ngi nag jéggulu ñëpp di ñaan suñu borom da nga am sëñ Mouhamadou Lamine ak gaa yi mu àndal yàlla defal leen bañ am nag télé bu mag ak i rajo di àggale message su sëñ bi ndax message su sëñ bi yoonu sëñ bi ñi ko war a tasaare mooy ñi nga xam ne xam nañ bu baax yoon bi xam nañ bu baax waxi sëñ bi dugg ci waxam tasaare ko am Ahmadou Mbakke rek yor fépp teleem lu ko neex génne am na yoo xam ne kenn waru koo maanaam am na yoo xam ne dafa juyoo sax ak waxi sëñ bi ki nga xam ne xam na mën xëjee sëñ bi doxinu sëñ méthode sëñ bi ci lépp jàng waxi sëñ bi xam ko baax mu convaincre ko boole ko mu dib taalibe bañu doon sama classe bi nga xam tey mën ngaa doon murit ci askan ni waaye yow sa xam-xam lépp xam-xami yeneen i madahib la ak yeneen i ngir ak yeneen i mbir nga xam ne yow murit gi xamoo ko delluwaay yi xamoo lan lañ ne ak lan la ñeneen ne liñ nekk xamu mënu ko layal yooyu yëpp dañ ko fa war a jële yi sa classe gi nga xam am nañ ci yéen yaakaar sëñ Mouhamadou Lamine yal na yàlla bareel seen kem te yàlla dëgëral leen yàlla jox leen kattan sëñ Touba li mu war a def lépp def nañ ko nun noo des li mu war a ñaan lépp li mu war a def lépp def na ko dox na kem kattanam lépp it waxal nañ ci amul problème ci àdduna boo xam ne sëñ Touba réglé wu ko nun noo des rek gëstuwul mbiram toog fi rek di noos ak a wax muy sama classe gi la jublu nag waaye sëñ moom li mu war a def na ko ci wàll yëpp lépp noose na ko benn poñ bu mbay amut loolu xam naa sëñ bi dana ci gën a jëm ndax ginnaaw mi ngi ci gëstu poñ bu ne dana ci dugg bu baax a baax a baax kon daal yàlla na yàlla defal tawfeex maa ngi jégalu bu baax donga kenn waru ko indi di ko wax la ci mel ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa